kon mbokk yi ñu dellu siwaat nag ndokkeel jullit ñëpp ci at mu yees mi nga xam ne ci lañ dugg muy atum jullit ñëpp te kenn ku nekk war cee toog ak sa njaboot di leen leeral li ñu war a roy ñun jullit ñi ak li ñu war a roy nasaraan bii ak ati nasaraan yi ñu topp bu 31 décembre jotee kërug jullit goo dem da nga gis nañ koy màggale te xam nañ loolu moomuñu ko ñu jullit ñi kon li ñu moom mooy at mu yees mi nga xam ne mooy atum jullit ñi di weeru tamxarit kon ñoo ngi ciy ndokkeel jullit ñëpp di ñaan yàlla itam buur bi subhanahu wa taala ñu dugg kook jàmm te mboolem lu ci ay xéewal itam yàlla sun borom defal ñu ko ginnaaw ba ñu sante yàlla buur bi subhanahu wa taala ñu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yéen mbokki jullit ñi yéen mbokk yi at mu yees mi day dugg na mooy at mi ñu nekk na ngeen ko teeru yéen jullit ñëpp ci sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon nan lañ war a teeroo at mi ñun jullit ñi mooy ñu sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak lépp lu mu indi moom sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam te mooy imaan ak lislaam na ngeen ragal yàlla ndax dañoo war a ragal yàlla ñun jullit ñëpp te koy topp ci tàmbalik at mii kon dana leen defal ak mucc gu rafet ci moom yàlla bu ngeen yeggee ci juróom-ñeenteel ba wala fukkeel ba na ngeen woor te roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon juróom-ñeenteel bi ak fukkeel bi ci at mu yees mii ñu nekk buñ ca yeggee ku ko man na nga ko woor ngir roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te yaatal sa njaboot ci bisub fukkeel ba te génne azaka yi ndax azaka lu am solo la dee leen màggal weer wii ndax lépp lu yàlla màggal ab jaam ak jullit da ko war di màggal tey moytu lépp lu xaraam tey sàkku ak njëggal kon yàlla buur bi subhanahu wa taala danañu jéggal ñun jullit ñëpp suñuy bàkkaar dañoo war di ragal yàlla ñun jullit ñëpp dëgg-dëgg ragal kon danañ tàbbi àjjana ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen faj tawat yi ci yéene ay sarax kon tawat yi bari na lool ci jamono ji ñu nekk kon at mii ñu dugg nañ ci yéene nag faj tawat yi maanaam ci sarax waaye te wattu seeni alal ci azaka kon alal la koy wattu mooy di ci génne azaka waaye te gàttandu musiba yi wàcc bari na lool jàngoro yi wàcc ci jamono ji bari na kon dañoo war a gàttandu musiba yi maanaam ci ñaan ak toroxlu yéen mbokk yi dee leen soril bëgg-bëgg àddina ndax ngeen texe maanaam topp àddina rek ba fàtte yàlla loolu day lor ab jaam kon mbokki jullit ñi dañoo war di soril bëgg-bëgg àdduna yi ndax ngeen texe waaye bu ñu ittewoo wërsëg kese ba fàtte yàlla maanaam bu ñu ittewoo wërsëg rek maanaam ba fàtte yàlla sun boroom ndax yàlla mooy wërsëgal ndax yàlla tabaraka wa taala mooy wërsëgal ñëpp bu leen toroxal seen bopp yéen jullit ñi ndax ab jullit du toroxal boppam kon liy toroxal jullit mooy topp di sàkku àdduna kese bu ngeen di déglu ay caaxaan seeni xol day sedd déglu caaxaan sa xol di sedd te du ngeen nangu mukk déglu waxi yàlla akuk dëggam subhanahu wa taala lépp lu leen dal ci ay musiba mi ngi sababoo ci li ngeen di def kon musiba saa bu ko ab jaam amee wala musiba wàcc seen kaw mi ngi sababoo ci li ngeen di def mi ngi ñuy dénk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di dénk maa ngi leen di jéggal lu bari moom yàlla inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen bari lu ngeen di wax laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah njëkk ngeen koy tële dee leen ko sa ñiy bëgg a faatu kon yàlla nañ yàlla buur bi subhanahu wa taala jéggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon na ay ndénkaane ci at mu yees mi yonent bi nee na na ngeen xam ne weer wii ngeen nekk bari na lool ay ngëneel mooy weeru at mii ñu nekk nee na bari na lool maanaam ay ngëneel maanaam ba kenn mënu leen a takk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di dénk ngeen sàkku te xam ne màgg na lool fa yàlla mooy weer wi gën ci wépp weer wu ñuy woor ginnaaw weeru ramalaan muy weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woor gi gën ginnaaw weeru koor
moo di woor ci weeru tamxarit wi ñu nekk kon weer wi gën ak jullit di ko woor ginnaaw weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy weeru tamxarit dee leen woor ci fukkeel ba maanaam ci fukki fan ya ndax moom it bari na lool ay ngëneel dee leen màggal te ciy saraxe te ciy saraxe aw ñam ku ci man dee ci saraxe aw ñam ak i yére lu ngeen man yéen jaami yàlla yi dee leen fàttali ko waxi yàlla te cay waaru tey topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na lu ngeen mën a roy kon li ñu mën a roy ci yàlla bari na lool ndax yàlla ko wax nee na am na lu ngeen mën a roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla moo ñu digal ne am na lu ngeen mën a roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon waay ñun jullit ñi kon yàlla ñu joxoñ ngir ñu roy Seydina Muhammad rikki waay kon nañu roy kii nga xam ne moom la yàlla yónni mu doon ngën gi mbindéef te bañ a roy tubaab bi bañ a roy majjus mi nga xam ne jamono ju nekk mi ngi ñuy rafetalal kawam di ñu taaralal boppam ngir ñu bëgg koo roy kon kii ñu yàlla royloo muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu rafet lu ngeen mën a roy sallallahu alayhi wa sallam kon nañuy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax it loolu danañu mën a texeel ci bisub ba nga xam ne mooy bisub jariñu ba bokk na itam ci bis bii ay ngëneel dee leen woor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na bu ma fi yàlla bàyyee ba déwén danaa woor juróom-ñeenteel ba nee na itam képp ku yaatal ak njabootam ci maanaam bésug tam xarit ak ñoñam ci bésu tam xarit sunu borom dana ko yaatal ci mbooleem at mi yàlla nañu yàlla jéggal mbooleem xeetu yonent bi kon jullit bu nekk war nga cee yaatal sa njaboot maanaam berndeel leen bu leen berndeel nag ci lekk ak naan rek waaye def loo leen ay salaatu waaye bàyyi loo leen xel itam ñaan yi ci am yonent bi nee na képp ku ko def yàlla sun borom dana la boole ci at mi te it dana la jéggal say mbooleem bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen jaami yàlla yi ragal leen yàlla ndax képp ku ragal yàlla sunu borom faral ko ay ñaawteefam kon li war ab jaam mooy mu ragal yàlla waaye bu mu ragal mukk ku ragalul yàlla am na mel na mag mu ko mas a wax sëriñ bi ci njaarim ne ko Mbàkke damaa gis nit ñi ragal ab néew sëñ bi sax moo ko wax ne ko lan moo tax jaam ñi ragal ab néew te néew du defe dara waaye leen la war a lukkul nag lu dul rëkk gëm rëkk ca boromam maanaam ku faatu jege nga yàlla maanaam lu dul yàlla jigeetoo ko yàlla rek nga jege kon ku ragalul yàlla dalay ragal kon loolu la ko sëriñ bi tontu moo tax mu ne yéen jaami yàlla yi kon dee leen ragal yàlla tabaraka wa taala ndax képp ku ragal yàlla sun boroom faral ko ay ñaawteefam may ko tuyaaba ju rëy képp ku ragal yàlla tabaraka wa taala texe na texe gu màgg ragal yàlla nag day leeral kanam di gërëmloo yàlla di yëkkati darajay nit ki di fekk merum yàlla tabaraka wa taala ci moom kon dee leen baril yéen jullit ñi lu ngeen di tudd yàlla tabaraka wa taala ndax képp ku yewinal li dox diggam ak boroomam dana ko fegal liy dox diggam ak nit ñi li ko waral moo di yàlla tabaraka wa taala mooy atte waaye mindee fi atte wuñ loolu nag day wax ju yéeme di wax ju am solo maanaam li ko waral moo di ragal yàlla mooy atte waaye mindee fi atte wuñu dee leen farlu ci jëf yu baax yi tey moytu tereem yi kon yàlla dana leen musal teral leen kon yàlla nañ yàlla jariñ ci alquran ak hadis kon dee leen jublu yàlla te koy jéggalu tey sabbal suba yi ak ngoon yi te farlu ci jëfu yiw yi balaa ñoo ñooy raw kon yàlla nañ yàlla jéggal te may ñu mujj gu rafet àddina mujj gu rafet alaxira kon bés la boo xam ne at mu yees la nañ ci yaatal njaboot gi ci jaamu yàlla yi ci xew bari na moom ci la yawma asura xew ci maanaam ci buñ tam xaritee ba ci suba sa mooy yawma asura bari na it lu ci xewoon bari na itam ay yonent yoo xam ne ci la leen yàlla musal ci seeni noon ku ci demee ni maanaam Muusa ba muy labal Firawna xamal ni ca la xewoon xamal ni itam di ci siyaare ci borom xam-xam buñ ne borom xam-xam nag
waxuñu ko jeexal téere yi rek ndax nit kiñ ne borom xam-xam la mooy ki ragal yàlla kon nit bu amee xam-xam te ragalul yàlla du borom xam-xam kon borom xam-xam mooy ki nga xam ne am na xam-xam boole kook sàmmonteeg ndigali borom yi ba noppi ragal yàlla kooku lañ digle warees na koo siyaara ji ci maanaam tamxarit warees na cee raay itam bopp jirim koo xam ne ñàkk na waajur wu góor wala waajur wu jigéen siyaara ji ko itam raay ci bopp jirim leewi ci itam say we ku ko man waaye tusngalu ci yooyu yëpp ay maanaam yiw la yoo xam ne sopp nañ ko ci bés bi kon nag bés baa ngoog émission bii la leen KSTV indiloon nag waaye yeneen i émission yu am solo jëm ci njàngaleek mag ñi mi ngi ci sunu kanam kon yàlla nañ yàlla may dégg ak topp ñu yàgg koo fekkee yàgg koo teewee maanaam yàlla may ñu dégg ak topp lu ci waay dégg nag ci lu jub maanaam tawféexu sunu borom la waaye lépp lu ci dëng itam sama matadi la yàlla nañ yàlla may mujj gu rafet may ñu dégg ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu